Yeah. 2022 au Sénégal. Là où le président a un avion qui coûte 60 milliards, où on investit qui installe 156 milliards. Et les gens ont le minimum pour nous dalal sax seeni bébé. Voilà. Ñun ñëpp ku ci nekk ku ci dugal loxo. Ku am aspirine indi, ku am paracétamol indi, ku am lal bu baax indi, et cetera et cetera. Ñu nit ñu jaamu ci yàlla. Voilà, jërëjëf. 눈물 상함이 나에